Assalamualaikum, wah internet. Hai ini Pepi Setan Sensport TV. Dengan nyala jamu Iko sa aku sih. Pas kejian temit Nengen ne jap Nengen ma jap le gol. So yeren me jap le bubah so Nang ini nyala bubah so Atai menyo si ay dosia u Si ay pepi rek lah wakna Ay boy indau so Kidi babu joku nek fe si kote Real Madrid di def nak ay jego yu am solo sax yu am solo parce que xalé bu meuna football la waaw nek attaquant mais boy bobu ay gis ci mom kawé sax boy yag yag na résumé ndir équipe Real bu mag wala peut-être mo dem ci yeneen équipe mais boy dal mom suma sañon nak mom ci U20 au Sénégal da ko yaa Even Senegal Coupe du monde bi di ñew parce que Coupe du monde tamit nekotul tamit ti yi bu ndaw waaw Coupe du monde mom équipe mag yeb fa dajé ay France Angleterre dañu yor équipe yu am équipe yu baax sax ay boy mëna football ñofay nek légui ñun buñ bëggé tamit donto lokoy baxna wa lokoy amna solo lol mais tamit ñu sooralé tamit ki tamit c'est la boko dé no top lokoy mais après tamit parce que da nga gis fi tamit ay boy def lo xamne dafa am solo nga indi ko sécuriser ko dégo ce club dégo ce asafullah ci ce équipe nationale parce que comme ku ci melni baba djok mi ay aline badra mané ñoñ bo len téwé té len sen deug légui benn équipe benen ti dou len mëna jëlat benen deug dou len mëna ki parce que da nga len sécuriser comme le cas de Boubacar Camara yo bisone Boubacar Camara France doyouñu ko dara dégué jël sécuriser ko téko pour en cas way xolo lolou ay Ferran Mendy ñu jël ko dañ la kay yakal mais ñom doyouñu ko dara lé xolo lolou xolo problème mo tax comme genre boy yi ay Aline Badr Mané ay ñu joku ñun ñep dañ leen wara jël sécuriser leen té leen xolo boy bi bu ñoon ñaar boy ma lay wax non lay bu ñoon U20 rejoindre de U20 ñu dem coupe du monde toj coupe du monde bi han buñ tojé coupe du monde bi après mom ñom dañ mëna ki ah peut-être toj nañ coupe du monde bi U20 légui peut-être ñom ñi nga xalaané Aliou Cissé dina leen wo